a'uuzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu yéen mbokk yi nga xam ne yéenay baaxoo seetaan seen émission bii di fàttaliku mag ñu baax ñi ci Daaru Rahman TV tey ñu ñëwaat nag fas yéene fàttaliku kenn ci njabootu sëriñ bu mag bi di soxna Maymunatul Kubra ñu fas yéene ci ànd ak kenn ci njaboot gi itam di sëriñ Mamor Mbàkke xam sa diine di borom xam-xam di kenn ci njaboot gi itam sëriñ Mamor ñu ngi lay siyaare bu baax te di la nuyu di la bàyyi nga nuyu mbokk yi nga xam ne ñoo ngi lay seetaan. bismillahi arrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa maulana muhammadin al amin wa ala alihi wa sahabatihi alghurri almayamin wa ala xayri xadimihi dil habli almatin wa ala man iqtafa athaarahum ila yawmi ddin bokk julli di asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh gannaaw bi nu santee sunu borom subhanahu wa taala julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam tey jaajëfal Cheikhul Khadim noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel ci weeru tedd yi nu bàyyi ko di weeru koor di weeru màgg mu màgg ñaan sunu borom la ñu ca jële ci ay yiw sunu borom nangul nu koor gi nangul nu mboolem ibaadaat yi ci biram yëpp man yàggu ko fekk ànd tal ak wér ak jàmm ak xéewal ba ak Cheikhul Khadim ñaana Cheikh Mamadou Mountakha mi fi nekk Sëriñ Tuubaa sunu borom yàggal ko fi lool dolli ko wér mu àggale mboolem ay ndaalam ak yéeneem waaye tàbbal ci nuyu Sëriñ Abo Mbàkke mi xam moo fi nekk jotaayu soxna Maymunatul Kubra ñaan sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko di nuyu mboolem mbokk ñi topp ci seen site bii di Daaru Rahman TV ak émission bii di fàttaliku mag ñu baax ñi fas yéene fàttaliku menn mag moo xam ne kenn la ci mag ñi waaye buñ ko tuddee rek xamle ko dañ xam taxawaayam bu am solo ci yoon wi waaye ci lislaam waaye ci gépp fànn goo xam ne nit dana ca jaar ngeen mën a bàyyi wiraasa maanaam ndono loo xam ne luñ mën a jariñoo la dañ ko ci mën a dégg baax a baax muy soxna Maymunatul Kubra incha allah dañ ci ñëw ci ay tomb ci comme ni ngeen ko laaj rek incha allah. jërëjëf sëriñ Mamor ñu ngi lay delloo am na yow bu baax a baax ñu fas yéene woon a laajte na kan mooy soxna Maymunatul Kubra buñ ko waxee itam ci ay waajuram bu góor ak waajuram bu jigéen ñu bëggoon a xam itam soxna Maymunatul Kubra fan la gënee àdduna ak kañ la gënee àdduna bëggoon nañoo xam itam ñen ñoo ko jàngal ak fan la jàngee ak wàllu tarbiyaam itam fas yéene bëggoon nañ koo xam ak lenn ci li nga xam ne moom la soxna Maymunatul Kubra réalisé itam bëggoon nañ koo xam bëggoon nañoo xam itam ay relation yi mu amoon ak njabootu sëriñ bi ak mboolem magi yoonu muridu yëpp. soxna Maymunatul Kubra doomi Seexul Xadim la ni nag bu ñu doomi Sëriñ Tuubaa la bu ñu yemoon foofu rek doy na sëkk aw tagg doy na sëkk ndam doy na sëkk ab dayo doy na sëkk daraja waaye it ndi ko sunu Boroom tànnali waajur wu tedd muy Seexul Xadiim mi nga xam ne nekkatu ko ñuy xamle mbaa ñuy leeral mooy kan noonu la tànn itam ci waajur wu jigéen soxna Aminta Buso la tudd soxna Aminta Kanni Buso te tax Kanni ji mooy soxna Kanni Mbàkke mooy ndeyam soxna Kanni Mbàkke soxna Kanni Aysa lañ koy wax Aysa Bal laa ko jur Aysa Bal doomi maam Bala Aysa kon xeetu Sëriñ Tuubaa la waaye waajuram wu góor nag di Sëriñ Buso bi nga xam ne mooy nijaay Sëriñ Tuubaa Sëriñ Buso bi soxna Jaar ñoo bokk lépp mooy waajur soxna Aminta Buso kon soxna Aminta Buso doomi nijaayama soxna Aminta Buso ak soxna Buso mi waajur Seex Amadu Fall ñoo bokk benn baay kon xeetu Sëriñ Tuubaa la soxna Aminta Kanni moom moo taawuloo soxna Maymunatul Kubra mi ñuy waxtaane mooy ab taawam teg ca soxna Xadi Mbàkke teg ci Sëriñ Abdul Xaadir ñoom ñett ñu bokk ndey mooy soxna Maymunatul Kubra soxna Xadi Mbàkke mi waajur soxna Ayda Mbàkke soxna Ayda Buso mi ak Sëriñ Abdul Xaadir moom la caatloo comme ñoom ñett ñoo bokk soxna Aminta Kanni bokk itam soxna Seexul Xadim soxna May ci mag ñi la ndax mi ngi gane àdduna Jolof Ceyeen Jolof bi Sëriñ Tuubaa jógee ci géej gi ba dem gànnaar ba jóge fa ba dem Ceyeen foofee ci njëlbéenu Ceyeen ci la ganee àdduna mi 1908 mook Sëriñ Abdullahi Mbàkke borom dër bi ñoom ñaar
seenu magante ñoom ñaar ñoo gane foofu àdduna daanaka ñoo xaw a maase rek maanaam liñ magante bariwut 1908 kon la gane àdduna foofee ci Ceyeen Jolof. Sëriñ Tuubaa dañuy wax ne lu masaa laaj su ne nangam wala nangam lam njëkk a tudd ñaar loolu lay doon. misaal buñ ko ne indi nañ fi aw fas bu ne fas weex la am wu ñuul kon weex la njëkk a tudd jàppal ne weex la. suñ ko diw sàngam ne góor la am jigéen jàppal ne góor la kon lam njëkk a tudd. biñ ko ne soxna Aminta bu sa am na gan mu ne góor la am jigéen mu ne ko Mbàkke daa mel ni jigéen la de mu ne tekk ba yàgg mu ne moom de cëru góor lañ ko fàggaloon. cëru góor lañ ko fàggaloon jooji nag dafa jeexital lool ci ak dundam. bi mu gënee àdduna ci Sëriñ Tuubaa tali xasiida ak xasiida gi mu tënkee Allahu ak xasiida gi muy ihfas wi karim kulla man ak xasiida gi mu tuddee alhaadi muy ihdi jamaa siraatal mustaqim yooyu ñooy seexi soxna May ndax bis mu gënee àdduna ci Sëriñ Tuubaa tali ñaari xasiida yooyu. ñaari xasiida yooyu moo waxoon itam képp koo xam ne mokkal na leen te saxal leen a jàng soo demoon ba bàyyi ma it man duma la bàyyi. kon loolu di wane rek kon barkeeluk bisub wala jamono yi gane gi mu gane àdduna. bi mu matee dal alxuraan ci lu ko yëkkati jox ko Sëriñ Daam Abdurahmaan Lo mi nga xam ne ku ne xam nañ njabootu Sëriñ Tuubaa gépp moo leen jàngal ba ñu wattu alxuraan. ndax bi Sëriñ Tuubaa ñëwee bi nga xamee ne sanc na Tuubaa juróom-ñaari at yooyu yi mu fi am xam nga ci la wàcce woon Sëriñ Daam Abdurahmaan Lo Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibrahima Sall Njaañ ak itam ku mel ni Cheikh Abdoulaye Sarr Njaañ ñoom ñooñu ci bi Cheikh Maodo la bari gan la wax ne gan gi indaale leen seeni ngërëm ci leen wàcce mu wàcce Sëriñ Daam ne ko na mën ngaa dellu fa nga jóge woon la ko ne man ka dama jaayante fa suma yéene dellu ci la ko door a féetale ci njàngalem alxuraan kon dafa njëkk a tër bi yow ba wàcc waroon a dellu ne ko dama jaayante Sëriñ Tuubaa door kon nag kon féetal ma ci njàngalem alxuraan boobu la tàmbalee jàngu alxuraan ba ni mu fi wàcce ab liggéey juróom benn fukki at jàngal na ko alxuraan yoo xam ne musa tukki musa dem fenn na ci liggéey boobu ba ni mu fi jógee. soxna May bi mu matee dal moom la ko jébbal moo ko jàngal waaye laata muy mokkal fekk na Sëriñ Tuubaa dem Njaaréem mu jàng ba mokkal alxuraanul karim bind kaamil bu rafet bu mucc ayib ànd ak Sëriñ Daam dikk mu jébbal ko kaamil bi ca la ko ne may moona day sama tikki xol ja yaa ma ko tekkil tikki xol ja mooy lan bi mu nekkee gànnaar Cheikh Sidiya Baba dafa mas a nuyoo Sëriñ Tuubaa ak doom ji jigéen di mokkal ba bind kaamil ko sama doom ji day wat noo alxuraan moo bind kaamil bii te Sëriñ Tuubaa bu sañoon lépp lu baax moo koy njëkk am mbaa bu ko njëkkut am it bokk ci ña koy am te boobu yàlla mayeegu ko doom jigéen ji bind kaamil loolu nag ni tikki ci xolam mel daal lu xaw a metti ci moom lool waaye Cheikh Sidi mel ni koy xel doon teeg moom loola maanaam mel ni ku koy won daal am naa loo amut ak yu mel noonu soxna May moo tax bi mu ko joxe kaan ba mu ubbi ko xool dana ko sama tikki xool ja yaa ma ko tekkil teg cay fan Cheikh Sidi Baba yabal fa ay ndaw ñu ñëw ci Sëriñ Tuubaa ñu ñëwee Sëriñ Tuubaa dalal leen daal di war soxna May yëkkati ab gàtt jox ko yëkkati dugub jox ko ne ko toggal ma ci reer ne ko nag ku la dimbali wutoon ci kaamil ba bu mu la ci dimbale xam nga kaamil moom donc bi ne kenn dimbali ji kon mooy bu la ci kenn jàppale rek nga xam ne pepp mooy moo ko soq booba machine amagut moo ko soq ba mu àgg mu wal ko ak loxam wal booba gën la ñuy wale wal ko loxam ba muy sunguf mooñ ko defar ko daal ba mu nekk cër ju mucc ayib mu boole ko gàtt boobu togg ñëw jox ko Sëriñ Tuubaa Sëriñ Tuubaa woo gan yooyu jox leen ko ñu reer ba suur moo leen ne ko ñu ne ko moo koy tawakkal barakallah am na solo lool ndax jëkkati kaamil bi jox leen yiir yéemu la mooy leen sama doom ji moo bind kaamil bi moo liggéey lii ngeen doon jëfandikoo
kon wan na leen nekk man na lekkee man lu ko mën ndax ko defaloon cere du sotti kon mën na alxuraan bind kaay la ko defoon waaye bool na ci nag man liggéeyu jigéen dolli ci te kooko mënul liggéeyu jigéen kon loolu leen bëggoon a woon ca la ko ne dig nag ay yu bare bokk na ci lam ko dig ne ko yowmal xiyaamati mais ne ba ñuy tàbbi sawar naa la wutal dalli bot yoo xam ne danga ko mën nga ko sol xuus ci biir sawar ko la neex nga génn ko tàbbal ko àjjana donc lam ko diggoon ne ko dana la tudde doom loolu nañ ci ñëw ci kanam neew na ko dana la tudde doom dig ko gannaaw lan xam la koy jox yëkkati jëf ko sëñ Mbàkke Buso ne ko nga jàngal ko xam-xam sëñ Mbàkke su ma ko jàngal xam-xam ba mu géeju bokk ci borom xam-xam yu mag yi ndax ko ne xam ne soxna may shaa'ira la woon ko daa way la waaye lu bari way na ci arab way na ci wolof lu bari waaye daana way ci arab yi itam te way ci arab nag ku jàngul njàng mu wóor doo ko man ay waayam bari luñ koy dégg léeg-léeg sax nga dégg waaye xasida guñ jagleel soxna may mii Laylatul Qadr te fekk soxna may mii moo ko may donte mii nag waykat la woon way na lu bari waaye léeg-léeg nga dégg ñu moomale ko wax ne soxna may mu mag moo ko way naa ci tudd genn wax ne Maymunatun bintul Xadim war na la foo tollu di yéem lu neex sëriñ bu mag bi dem am nga ci ngor dara war na la sant yàlla lool war na tuubal ko taxool li mu la may tax xam ne tool ko ca ne war di def dara mel ni ko yedd boppam waaye daal la ko war ci diggam ak sëriñ bi defal na ko lépp waaye la ko war ci diggam sëriñ moom yaafus na ci mel ni ko ci yedd boppam daal war ngaa gën a góorgóorlu war a gën a takk sa ndigg war a gën a nangoo jëf bu baax a baax mag ñu baax noonu lañ daa tey daa wàcc seen bopp di yedd seen bopp donte nag yaafusut waaye nag gis-gis la war tolluwaay la doon boo xam ne seen digg seen borom lu ñu def dañ koy xeeb jàpp ne war nañoo weesu fii gannaaw bi ko sëñ Mbàkke Buso jàngale ba mu géeju nag la ko na léegi ak taalibe ci des demal ca soxna Fat Ja mu jàngal ak taalibe jàngal taalibe mooy mu tarbiyee ko soxna Fat Ja mooy taawu Sëriñ Tuubaa danga dégg ñaan ja ñu bari ja dàpp dafa sant ja waaye nday moo tudd ja dañ koy dàkkate ca nday ja mooy soxna ja Touré soxna ja Touré mooy waajur ñu di ko dàkk naan na soxna ko mel ni sëñ da ngay dégg soxna Fat Ja dégg sëñ Abdou Ja du yooli ak sëñ Ibra Ja ñoo bokk jan nday sëñ Abdou Ja du yooli soxna ja Touré moom mooy waajuram soxna ja Touré bi ko sëñ Tuubaa yoree ba taawloo moom soxna Fat Ja la am ndigale boroomam ci jox ko sëñ Mbàkke soxna maam Abdul Xaadir maam Bala Aysa jox ko ca la ci am nag sëñ Abdou Ja du yooli ak sëñ Ibra Ja moom bokkal ak soxna Xadija ak ñañ bokkal soxna Fat Ja bi mu dikkee nag la ko tarbiya ndax soxna Fat Ja ak tarib bokkoon na ci ñi ci gën a fés ba Sëñ Tuubaa daan na ko seereel am na naar bu ma sëñu njaar mi seereel Sëñ Tuubaa ne ko jaar naa Tuubaa gis naa sa doom ji ñuy wax Fatima Sëñ Tuubaa ne ko innaha muridatun sadiqa ne ko murid sadiqa ngoog ande Sëñ Tuubaa moo ko daa seereel xëy na lim waxtaan jëmut ci moom moo tax duñ ci mën a xuus lu bari waaye moom rek buñ ko waxtaanee woon dañ xam ak taalibe ci fam ca toll Soxna Fat Ja moom ne moo ko tarbiya ñu ko tarbiya ba noppi ba yewi ko nag nga xam ne kon la Sëñ Tuubaa mooy lim noonu cëru góor lañ ko fàggul mooy fu góor di war jaar jànn mooy jàng mokkal bind kamil dem feneen jàng xam-xam ba géeju dem feneen tarbiya ba wàcc kon la mu war dajal lépp dajal na ko ci la ko Sëñ Tuubaa yëkk na jox ko sëñ Moodu Habib Mbàkke sëñ Moodu Habib dooy Maam Cerno mook sëriñ Abdul Xuddus ak sëñ Mahamoudan Koso ñoo bokk ndey man Cerno Faat di seen waajur soxna sëñ boobu lañ ko njëkk a jox ñu ko joxee ci la am ak moom sëñ Moustapha Maymuna mi nga xam ne mooy taawub soxna Maymuna ñaan sun moom dal di koy leer ba mu fi jóge yàggut lool
gannaaw bi nag ba mu fa jógee Sëriñ Tuubaa jox ko Sëriñ Mor Soxna mi taw Maam Mor Jaara fala am Sëriñ Seex Maymuna ak Sëriñ Mor Maymuna ñooy wàcc nañ yàlla na yàlla yokk leen ay leer bi Sëriñ Mor Soxna wàcceeb liggéey nag ci lañ ko jox Sëriñ Moodu Maamun mi taw Maam Seex Anta fala am Sëriñ Amdi Mbàkke Daaru Salaam ak Soxna Toora Mbàkke ak Soxna Maam Anta Mbàkke ak Sëriñ Abo Mbàkke Soxna Maam Anta Sëriñ Abo ñoom ñoo fi des yàlla nañ fi yàgg te wér nga jiitu suñu borom dolli leen leer dolli yërmande ci ñoom ñooy ak njabootam muy koo xam nit ku amoon taxawaay la lool ci farlu ci bëgg Sëriñ Tuubaa ak liggéeyal ko ndax daari alxuraan la yoroon di jàngale te ndooy yi ñu ko doon tudd daa ko jox ñëpp moo leen di jàngal di leen tërbiya te ñam doon defar itam ñëpp a jag ñëpp mel nañu war a mel. Sëriñ Abdou Lahad daana wax ne bu ma masaan dem seeti ko de dama fekk ko ci ron màngo ga ndax na ko daa waxee ak màngo nee na jukki bi alxuraan bi du manqué waxtaan Sëriñ Tuubaa du manqué la ñuy def ca wàññi itam dara du ko jëmb ndax lépp moo koy saytu boppam. Alxuraan mu fonkoon ko lool ndax bu mosaan xëy balaa gisee nit ñi faaw dana jàng subuh bu alxuraan subuh mooy jàngeen wi nga xam ne juróom-ñaari fan yu ne nga wàcc kaamil door a génn nag ci barab bi nit ñi nuyoo waaye di teen nag ngoon bëccëg bi lépp nag jukki alxuraan du tàggoo wax mi ngi ci loxo mi ngi jàng saa bu noppi wax nii de mi ngi jàng alxuraan boole ko njàngale mi nekkoon ko rafet jikko lool ku rafet aw doxiin waaye nekkoon itam koo xam ne rakkam yi nga xam ne moo leen mag tey tolloon ci ndam ñëpp moo leen taxaw bañ taxaw ku ci mel ni Sëriñ Abdou Khadre mi nga xam ne moom ñoo bokk ndey ak yeneen rakkam yëpp moo leen taxaw ba kenn ku nekk nga taxaw bu dëgër yoroon di ay njël yu bari mbooloo moo xam ne moo leen yore seen njël ndax nekk la ñuy dundee moo leen ko jox xam ne benn naat boo xam def naa jox xaside ko xam ba ñu ko tagg ma ngi ci waxal loolu ci nekk rek maanaam ni mu daa dundalee aw nit ak di nga xam ne fu ma saa fekk ko rafle wodd la ku xiif bu ñëwee mu layal la gàddu ay njël yu bari di dimbalee doomi Sëriñ Tuubaa yëpp bëgg ko it foofu dem fekk fa aw turandoom Cheikh Moustapha soxna may mu mi ngi fi ba tey mi yaa suñu boobu yàggal ko fi te wéral ko sëñ Fallou soxna may Fallou sëñ Fallou defe naa tudd na ko lu ëpp benn sëñ Baari ñeent la ko tuddee ñeenti doomam ju neen moo ko yar doom jigéen ju ko tuddee wuti jox ko moo ko yar moo yar doom yu jigéen yëpp ak turandoo yu mu ko tuddee waaye kon taxawaay bu rafet la amoon seen soñ bu fonkoon ko lool xam ne bu ma saan ñëw bay dem di jël ab bool këpp ko ci tànku soxna may fu mu jóge bi jàmm këpp fa bool ba mais saa boo ko nammee rek këppati bool bi xool tànk bi soxna may yégee doon na ci la yëkkat doom jooju mi Sëriñ Mor joxoon sama Sëriñ Mor seen soñ boo ko yar moo ko jàngal sampal kër ba léegi kër ma nga fecc wetu ko seen soñ bu ci di ko doomam jox ko ngir mu di ko fàtte ko nekk itam ku amoon taxawaay lool ci diggam ak taalibe yi rawatina ñi dund Sëriñ Tuubaa daa leen woo di leen teral mag ñi xam dañu fekk Sëriñ Tuubaa daa dund ak moom mbar gi ñu mbar ci Sëriñ Tuubaa daa ne leen woo di leen waxtaan doo ci moom ngir ku ne xam na ne ko dund Sëriñ Tuubaa la xam na ko baax a baax waaye mbar gi mbar Sëriñ Tuubaa ak bëgg gi moo tax du doyal ci moom te waxtaanoo di leen teral teraanga jiit waxtu nekk sax bu ñëwee ci moom waxtu mu mën a doon daan la teral comme ni ñu ko xamee doomi Sëriñ Tuubaa yëpp rek ñoom ñëpp ñu bëgg di ko fekk dem di ko fekk man mu deen fekk si ñuy jëflante bu rafet kon taxawaay nekkoon taxawaay boo xam ne ba am solo la soxna may soxna moom mi ne tuuti yëkkati woon doomam jox ko ne ko nag yaa ma ci doy ci lépp soxna diggam ak soxna Astu Gaawaan seen diggante rafetoon lool doon soxna Astu Gaawaan da ko mag nag soxna Astu Gaawaan moom Gànnaar la gën a àdduna moom Jolof
waaye li ma bëgg a wax rek mooy doomi Sëriñ Tuubaa yëpp dañ ko nawloo woon rafetlu doxinam di ko fekk mooy mu jug di leen fekk. Seex yi Sëriñ Tuubaa itam noonu mooy foo ci dem fekk fa turandoo kër seex si def naa doomi Sëriñ Tuubaa yu jigéen mooy ki ci ëpp ay turandoo waaye la gën a màgg loolu lépp nag Sëriñ Tuubaa ko njëkk a tuddee doom ndax nee naa la bi mu ko joxe kan neewoon na ko dinaa la tuddee doom bi soxna May mu ne mi gën a dem soxna May mu borom Laylatul Qadr ci la ko tuddee nag fay ko turam wooye mu ko digoon soxna May defe naa 21 la daga ne àdduna moom waaye soxna May la ko tuddee kon def naa moom ak ci turandoo ndax wala boog am nañu ko mag ndax maa ngi fàttali genn màgg soxna May di jub si ñu dem fa di ko yëgale ma naan def naa fi na maa mag ci turandoo yi de kon lañ ci joo jamono la xam ne moo ca mag waaye jumbul am nañu ko magoon waaye daa bokk na ci turandoo yi mag ndax Sëriñ Tuubaa ndax dafa naa Sëriñ Tuubaa ci moom lañ njëkk a gis am doon tuddee sa doom loolu mu gisuma ko feneen donte am na yëgum xawma ko maanaam ko am doom tuddewaat ko sa doom loolu ci Sëriñ Tuubaa la ko gis te soxna May mii di màggalee du xadar soxna May du Kubra la ko Sëriñ Tuubaa tudde muy doomam sëñ du borom dër bi waaw soxna May borom mooy tam mooy li man waa ko Sëriñ Tuubaa foofu dem ne fekk fa turandoom soxna May moom ku ci ràññu ko la sax ci bis bi saa bu masaan ñëw moo soxna May Sëriñ Modou Moustapha ñooy ñi ci ëppoon ab taxawaay ñu ko ñaar mooy mu yàgg fi loolu te wér waaye itam ñu xam ne kon doomi Sëriñ Tuubaa yi ñun ñëpp ñoo bokk taxawaay koo ci waxtaanee rek bu fekkoon da ngaa dindi tur dugal fa weneen tur naa nga day mën a walaabal ci kooka ndax ñun ñëpp ñoo bokk fu ñu leen jaarale ñun ñëpp ay boromi alxuraan lañ ñu ko wattu lañ ñu ko bind lañ ñu ay boromi xam-xam lañ ñu géeju lañ itam waaye ñu amuk taalibe lañ te loolu dañ ko doon dafa nekk ci seen deret non Sëriñ Tuubaa comme jur rek bu fekkoon defuñ ci yow dara it loolu faaw mu jeexital ndax deret innal arab dasaas la ñu waxoon mooy sidit day royaat waaye teewul nag mu jaar leen fa ñu war a jaar ci njàng ak tërbiya fépp ñu jaar leen fa jëm ba ci ñoom jikko yu rafet jëmu ci makaarimul axlaaq bañ di ko dund ci zaahir di ko dund ci baatin doon ko jëflanteeg nit ñi itam nga xam ne ku ñuy jëflante ku nekk seen jikko la ñuy jëflanteeg yow. lii wane ak taalibeem mooy benn photo la am benn photo mooy photo bi mu sol yére bi am tupp yi noonu yu ñuul yi photo boobu photographe bi ko photo Kaolack la ko fekk bi ko ci sàkkoon ndigal ci photo ko ma ne ko loolu kat bala ma ko sañ faaw dama ci am ndigal ma noppi waaw ma laaj soxna Fat Jam bi sama sëriñ laaj ko ci ndigal bu ma jox ma ndigal ma door a photo def naa ñun ñii àgguñ foofa ñun ñii lu ci waaye amu àggoo ci taalibe bi na bala ngaa photo rek laaj ndigal tamit doomi Sëriñ Tuubaa di gis nga fa mu toll noonu daal di yónnee ci soxna Fat Ja laaj ko ci ndigal soxna Fat Ja ne ko amagoo ci ndigal bañ toog ba jëmmi jamono soxna Fat Ja doo fay yónnee waan ndaw ne ko nag loolee mu doon laaj ne ko léegi am na ci ndigal mu door wala photographe mu du ñëw door ko photo mooy benn photom bi nga xam ne moom lañ xam ci moom loolu nag di wone kon taalibe bi mu doon dund ndax ñoom ñaar dañ daan gërëmante ku ñu nekk naa ko nag yaay sama sëriñ ndax yow la mu Sëriñ Tuubaa booleeloon waaye itam soxna Fat Jeyit naa ko yow it yaa ma gën ndax yaa tax ma am jërëjëf Sëriñ Tuubaa ndax boo ko ci defee la mu bëgg Sëriñ Tuubaa ne ko jërëjëf ma sant ko ci li mu ko defal taalibe googu nag kon moom la copier ci moom soxna Fat Jeyit ngir wax la tuuti ci taalibeem sëñ Sayxu Sala Mbàkke ci ñi Sëriñ Tuubaa defar la bokk ñi mu tërbiyaa njariñ kon ne soxna Fat Jeyit dafa mës a xëy bis ne nañ ma wool sëñ Sayxu Sala dafa yónnee ko bu subaa bu xëyee na ma wuy si ñu wax ko sëñ Sayxu ba sëñ Sayxu xëyee dem kër soxna Fat Ja dem fekk ko mu génn mu tax fa ba yàgg fa lool bu fa yënd wutit yàgg na fa lool daal soxna si door ñëw gis ne ko sëñ sa laa ilaaha illa mbaa yàggo fi ne ko man kat dama laa woo ba nag fàtte ko génn
ndax ne ko dama xëy rek awma fenn awma lenn lu ma war a def ma fàttaliku ne Sëñ Tuubaa daana doxantu ca àll fett bi ab dagg di ko jam ma naa dem doxantu ca àll boobee xam naa ne dagg ba sax néewtu waaye sëti dagg war na fa nekk ma doxantu ngir sëti dagg ba boo jamul Sëñ Tuubaa dagg ma jam ma ngir ma barkeelu ko ci moom. da ngay xool googu tari bi tey doomi Sëñ Tuubaa daal di santaane nañ lalal sëñ Sayxu dañ ko lalalee ba mu baax mu ne sëñ Sayxu demal toog ne mu joxe ngànt mu ne ko ndigal la sëñ Sayxu nag kama daa digal kat daf ma waxoon ne su ndigal dajee te teggin da ngeen bàyyi ndigal te jëfandikoo teggin seen soxna jaar ne wax sëñ Bas Mor doom ne ko Basiiru bindal loolu mu bind mu ne ko ana lu taxoon nag mu wax la ko lu xewoon ba tax mu wax la loolu mu ne ko daa toog ci benn bunt bi di bind xam Sëñ Tuubaa dafa gaawoon loxo bii bind su bindeew xët mi ni tooy du xaar da koy teg ne weer jël weneen kayit tàmbaliwaat daal di weer nag bunt ba mu feese kayit mu dem toog ci beneen buntu ba di bind te ndéeg bi ñaari buntu la te ma yàgg ma am lu ma yónnee ma demal duggal ci néeg bi jox ma fi nangam gannaaw ndigal jim na Sëñ Tuubaa toog ma jóg fëx daw ba ci buntu bee ma taxaw fëxiwaat fa daw ba ci buntu bi ma taxaw ba def koy yoon mu ne ma Sayxu Mbàkke ma dangaa mënta jéggi sama mbind mi ma ne ko waaw Mbàkke Sëñ Tuubaa daw kenn daw wax déedéet xam nga foofu déedéet moo fi gën a jekk dangaa mënta jéggi sama mbind mi mu ne ko waaw Mbàkke ma ne ko danga maa mënta jéggi it mu ne ko waaw Mbàkke ndax bunt bi mbind ma fa nekk bunt bi moom sëñ moo fi toog mënta jéggi mbindu sëñ mënta jéggi sëñ bi ci la ko ne xaaka saa noo nii la ndigal soo dajee te teggin na nga bàyyi ndigal te jëfandikoo teggin ya waaw foofu li mu bëggoon a wax rek mooy kon loolu moo doon dox na ci fa àllu fettu bi ngir na gannaaw Sëñ Tuubaa daan jaar ab dagg di ko jam naa fa jaar ngir sëtu dagg booba jam ma ngir ma barkeeloo ko loolu day won rek kon ak taalibeem tam kooku moo jàng Soxna May moo sumbi ko ci Soxna May ci taalibe ba tax mu doon ko dund moo ci nekk murida sadiqa an xasit ak arab ngoo xam ne ci bu ñu ma cee wax ne wa man tamassaka bi cheikhina bila shakkin wala tardu naalon ola képp ko jàpp ci Sëñ Tuubaa te moo sikk sàkk moo benn dang-dang faaw da nga yëkkati ko ci kawe li anno xayr min suudaani dama tëkkut dama mokkulut xasi dëgg waaye ci biir daal ma ngi wax naan ndax moo gën ci mboolem ñu ñuul ñi gën ci ñu weex ñi te lu amul benn sikk sàkk mu ne kon ko jàpp ci moom te boole woo ko dara faaw da nga féete kaaw sa maas te xese ko da ci tàmbale mu nekk xese ko da ca tàmbale di def istixfaar jégglu yàlla dem ba ci biir nag mu dugg ci Sëriñ Tuubaa di wax ci moom xese ko ci arab la ko bind li annahu xayru min as-Sudan fi sharq wal maghrib wal bitani bayit boobu bëgg na wax tam ci noonu la ko waxee li annahu xayru min as-Sudani fi sharq wal maghrib wal bitani ndax moo gën ci ñu ñuul ñi gën ci ñu weex ñi gën ña ca penk gën ña ci sowu loolu di wane kon fu ñu tegoon si ne mooy jàppuñ ko ne seen bàyyi rek waaye na la sëñ Abdou Lahad waxoon na doomam ju ne ñëw nga ba fi moom la nga seexuñ ci njëriñ nga jaay ko jënde ko talibe loolu doom bi góor jigéen yëpp ko def mooy jàppuñ ko woon bàyyi waaye sëriñ lañ ko jàppe woon ak talibe lañ doon dund seen diggante ak moom talool feeñ na ci seen dund feeñ na itam ci seeni jëflante ak ñuy jëflanteel kon ñu xam daal kon buñ doon wax jikko ju rafet dañuy wax ne mboolem jikko ju ñuy tàggee nit ku baax nekkoon na ci ñoom muy ak tab moo taxoon mu gàddu njël yu bari di dimbale ay nit di taxaw ay rakam ba ñu samp waaye itam yërmande koo xam doo toppanteeg kenn àdduna moom mëne su fee dund te doo amu naqar waaye kon koo gis mus sa feeñal aw naqar rek mooy daa bëri yërmande waaye ñàkkul lu ko naqari te yërmande mooy la ca ëpp sol mooy amul naqar bañ ko feeñal waaye mën a muñ itam ci loolu ay ci loolu la ndax mën a muñ mooy fexe balaa naqari kenn du ko xam mooy mën ngaa mer waaye kenn du ko xam ci yow doo ko feeñal ci jëf doo ko feeñal ci wax waaye nekkoon itam ñoo xam ne ñu yaatu dënn lañ muy xajoo ñu bari ndax mbooloo dañ daan nekk ak ñoom ñii di leen jébbal seeni doom di nga xam ne mbooloo la ñu dëkkal
nit ñi deen digal guddeeg bëccëg kon faaw rek nga yaatu dënn mën a xajoo ñëpp te ñoom ñëpp loolu lañ yaroo muy yaatu dënn. soxna Xadi rakkam jooju bokkal ndey tam topp ci woon nee naa la moo ko jiitu waaye def te ci marsiya bu rafet a rafet wax ci ay jikkoom tagg ko ci. soxna Njóobu Mbàkke bi Sëñ Tuubaa loo yoroon mooy tam def ci marsiya bu rafet ku ko jiit rek ci doomi Sëñ Tuubaa defal na la marsiya. daa bind xasida yu bari itam ci Ramadan ndax boo xoolee xasidam yépp doo gis gu jëm ci àdduna. Ramadan di ko tagg di wax ak màggaayam ak nu Sëñ Tuubaa fonke woon weeru gàmm moom bind ci xasida di ko tagg di wax na Sëñ Tuubaa fonke woon dafa ko tegoon bind xasida goo xam ne ci jéggalu yàlla ak di ci ñaan yërmande ci sëriñ beeg ci boromam ak yu bari yoo xam ne xasida gum ci mën a doon rek lépp ci yàlla jëm wala ci Sëñ Tuubaa lay jëm waaye mos a bind genn xasida goo xam ne dafa jëm ci àdduna wala mu ci wax joo xam ne jëmul ci yàlla wala jël wax joo xam ne du ci jël tiyaaba daal. ndax mag ñoom noonu la ñu dund mooy du ñu yëkkati seen kàddu mbaa ñu seq seen jéego jëme ko ci luñ dul jëli tiyaaba ndax daawuñ xeeb aw yiw ab jullit du ko xeeb gépp kàddu go yëkkati nang ca yaakaar sun bi bindal la ca tiyaaba bépp jéego booy seq mbaa jëf jooy jëf mu doon joo xam ne dañ la ci bindal tiyaaba ndax ñoom xeebuñu woon tiyaaba te tiyaaba ndax dafa bokk ci ndax ëllëg bis penc xamoo luy diisal sa balaasu yiw ndax bis penc mën nañoo peese nit yi jëfi nit ki lu baax fii lu bon li fii te fekk lu toll ni fépp su képp boo ko amoon ci lu baax bu ñu ko tegee ci bay mu daanu te xamoo ban mooy doon booba moo tax ñoom daawuñ xeeb aw yiw lu mu mën a doon dañ ci sàkk yiw seen borom moo taxoon suñ daan njëkk seen xalima di bindit la ñuy bind day doon loo xam dañ ci wut yiwu suñ borom te lam bind it bari na lool muy ci arab muy ci wolof bind na kaamil yu bari it ndax kaamil bii ñu gis nii bokk te ba bindoo Sëñ Tuubaa bii Sëñ Fallu moo ko bind la woon mooy biñ mool nii Sëñ Fallu moo ko ne woon nga bind moo ko sandum bindu kaamil boo sam fekk na xat na ndax boobu mi ngi ci kër am nag njaboot fekk na mu doon mag waaye tamit mu bindaat benn kaamil boo xam ne mooy bi nga gis bi gis nii def naa boo jógee bi ngeen jaaree ci Sëñ Moor moom Sëñ Saam dina leen ko mën a woon muy kaamil bu rafet boo xam ne gannaaw bi lañ ko mool te moo ko bind loolu di wane rek kon am solo koo xam ne dundam kon lépp lu barkeel la 1966 nag la wàcc ab liggéey ci dispensaire Mbàkke Bawol ci ak wér di gu ko gaar fa la wàcc ab liggéey 1966 sëñ Basiiru moo ko jullee sëñ Basiiru itam moom la mujj a jullee ndax ñoom ñaar soriwul daanaka bi mu ko jullee ba mu fi jógee mooy itam soriwul ndax mooy 1966 la fi jógee kon 1908 bi 1966 diggante boobu la dund waaye nekk dund gu barkeel gu fees dell goo xam ne lépp aw yiw la lépp mbaax la lépp tedd nga lépp ak taalibe lépp ak jaamu yàlla la ndax lim la ci kër lépp di liggéeyal yàlla it la ko diggama borom ci jaamu daw ca way fal dara waxuma la farata yi waxuma la sunna yi waaye sopp rek daw ci bàyyi dara kon ak dund daal kon dund la gu fees gu am njariñ kon yàlla na ko suñu borom fayal te ñi nga xam ne ñooy ak njabootam itam suñu borom ñi fi des yàlla sàmm leen teg loxo ci ñoom dëgëral leen muy sëñ Abo ak soxna Maam Anta Mbàkke sëñ Abo mooy am caatam mooy caatam soxna May yàlla yàggal leen fi dëgëral leen wéral leen ña jiitu suñu borom dolli yërmande ci ñoom dolli leer ci ñoom dolli xewal ci ñoom ñi nga xam ne ñoom la yaroon tërbiya leen ñu bari ñu ngi fi nga xam leen yàlla sàmm leen te ñu yàq ko fekk kon def naa loolu mooy laaj yi di fekk desul benn laaj. jërëjëf sëriñ Mamar ñu ngi lay sant bu baax a baax te di la gërëm di rafetlu waxtaan yu lool am na solo jërëjëf waaye itam ñu bëggoon a xam itam lan lañ ci mën a jàngatee ngir mën cee jariñu rawatina itam jigéen ñi ñu lan lañ ci mën a jàngatee daal ngir mën cee jariñ ci dund soxna su màgg su sell soosu noonu. waaw roy li ñu wax rek tegtal ne kon royukaay la boo xam ne war na jël ci moom bind yu bari ndax dañ tedd ñoo xam ne benn jikko képp ku ko jël ci ñoom roy ko man nga caa jagale sa dundu tey sa dundu ëllëg Sëriñ Saaliw daana wax ne li naan Sëriñ Tuubaa mënee su ko roy pexem seytaane la kuñ munta jot moo am waaye kuñ munta roy amut
ndax ku ne xam na ne yontu saa sa moo gën ñëpp lu yàlla bi nu moo ci gën teew suñu doon neen roy leen ko gannaaw nag ka gën ñëpp lañ roy leen ko kon mooy amul kenn ko jomb roy kon nañ ko roy ca pas-pas ba nañ ko roy ca taalibe ga nañ ko roy ca yitte ja ndax boo xoolee fi mu jaar fépp royukaay la bi mu matee dal joxe jàng alxuraan dafa mooy soxlawul dara wutiwul dara lañ ko nekkalu ca la nekk ba ni matee alxuraan bi mu dëkkaamil bañ ko boole sëñ Mbàkke ba si itam muy jàng xam-xam ca lañ ko nekk la ca la nekk sax ca ba yàlla defar ko ci lam ci bëggoon bañ ko yóbboo ca dari tërbiye ci fa la sax di tërbiyewu ba niñ ko wàccee moo tax nag ak dundam di ci des lépp ñett yooyu gunge ko mooy xam-xam baag tërbiye gañ ko def ñoom gunge ko ba tax njaboot gu barkeel gi mu am ko ndax nekkoon na ci kër di liggéeyal yàlla waaye da doon la war jigéen ci biir kër lépp da ko daa def ci njalbeen di ko def boole ko di jaamu yàlla di ko sellal ndax doom ndeyu ko liggéeyal liggéeyum ndey dafa am solo lool ci doom moo tax koo gis mu sonn rek dundu àddina mu sonn ca rek jàppan la ko tax sonn ca ndey ja la te ñoom nag liggéey nañ seen doom ba tax ñoom ñëpp a barkeel kon képp kuy jigéen dugg dem ci kër na nga xool ñooñu bàyyi leen xool seen dundin nga xam lay tax ëllëg sa doom mu doon ko ñuy ràng mbaa ko ñu màggal mbaa ko ñu teral ci sab liggéey lay doon ndax Sëñ Tuubaa daana wax ne jigéen de bu demee kër yar rek la fay fekk bànneex ak naqar boo ci jël nag baal fa sa doom ba ca des soo jëlee bànneex ba sa doom bu ñëwee aw naqar la fay fekk soo jëlee naqar woon su ñëwee fekk fa bànneex waaye dund bànneex sa doom ñëw am bànneex moom loolu mënut a nekk faaw rek nga xam ne sëy neexut coono kese la fitna kese la Sëñ Tuubaa daana wax nee na sëy moom coono bu sax dàkk la ak naqar bu sax dàkk coono bu sax dàkk ak naqar bu sax dàkk daan te jullit day muñ coono asgo day muñ aw naqar te soo dee ko ñu tuddi ma tudd yooyu yaa danga ca doon lenn mooy danga doon asgor mbaa nga doon ab jullit te nee na jullit mooy muñ aw naqar asgor mooy muñ coono asgor mooy muñ aw naqar sa boo dee ko ñu tuddi ma tudd faaw nga doon asgor mbaa nga doon jullit rek kon faaw nga muñ yooya mooy tax ëllëg sa doom bu ñëwee doon kuñ teg ca kaw di ko màggal di ko fonk dundu àdduna yi itam mu am bañ caa sonn fekk yaa ko liggéey ndey liggéey doom na gont mottali te ñoom nag xamoon nañ lay tax ëllëg seen njaboot jariñu ba tax ñu liggéey ko fañ doon liggéeyee kon jigéen ñi kon ñoom ëpp nañ sax royukaayu jigéen waaye góor yi jigéen ñëpp war roy ci ñoom ndax lépp lu ñuy xool ci góor ca taxawaay bu am solo amoon nañ ko ndax taxawaay góor lañ taxawoon waaye itam teewul nag ay jigéen lañu jigéen war a mën a xool ci ñoom seen doxin jéem a roy ci ñoom ndax ku roy ku le jiitam boo ko mënut a jotit féete ko say morom na ko Sëñ Saali waxoon ne Sëñ Tuubaa ma ni su ko jot waaye jéem ko roy na daa tax a jiitu sax maas kon jiitu ko roy ko wax na wóor na la doo ko jot waaye ñot gi ngay jéem a ñot di topp ay tànkam rek ca ngay rawee say morom yow kon ñu xam ne kon roy weesu kon nañ ko roy ci jaamu yàlla ga ca sell ga ca mbaax ga ca am yërmande ga ca mën a muñ ga waaye ci fonk alxuraan ak fonk doomu aadama ak yaatu dënn xajoo koo mën a gis ak neex deret lool ubbiku lool bokk na ci nga xam ne jigéen mën na koo roy ci ñoom góor mën na ko roy ci ñoom kon ñu xam ne ku leen roy rek incha allah danga mën a dem ba féete kaw sag maas yàlla na yàlla fayal te yàlla saxal fi njaboot gi dëgër leen kàtt na leen te ñëw suñu bon dool te moom soxna may suñu bon dolli ko ay leer dolli koy xéewal te fa mu nekk te yàlla taas na ci seen barke Seexul Xadiim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf sëriñ Mamor waa Daaru Rahman TV ñu ngi lay sant bu baax a baax te di la gërëm di la ñaanal suñu borom guddal sa fan te yokk wér gi lool ci barkeb sëriñ bu mag bi kon mbokk yi ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.